salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waate asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi topp le grand secret yépp mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret kaaraange guddoy waar benn secret kaaraange gu yéeme sax secret kaaraange boo xam ne képp ku la ka def su amut bopp dëgg-dëgg du fekke lam la def muy kaslahu ya'lathu fa hakalamun sakaalun jamhun mag la nu nakkalam muy juróom-ñaari baat yoo xam ne lu ko man ci kaaraange amut bala ñu ciy gën a sori ñu lay wax yow mi soogu ñëw tey topp suñuy vidéo boo abonné gul ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar à distance fu mën a nekk ci àdduna bi rek mën nañu contacter incha allah rabbi dinañ leen defal seet wala listixaar gu yéeme lool incha allah mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi ñu ngi leen wax ne ubbi waat nañ groupe whatsapp yi ku ci bëgg a bokk rek man nga ñu contacter ci numéro yooyu incha allah rabbi kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi lii secret la boo xam ne boo ko jëfandikoo képp ku nekk sam noon bu la yéenewul jàmm moom du am jàmm da ngay bind kaslahu 70 fois adadu kun yaxlasu 70 fois adadu kun fa kalamun 70 fois zakalun 70 fois jamhahum 70 fois maglanun 70 fois kalaw 70 fois boo noppee juróom-ñaari 70 yi wutal garabu xay boo mënee am juróom-ñaari sungufu xay yu bokkut nga wut tuuti doom nga def ko ci fexe di ko jëfandikoo boo ko jëfandikoo ba pare nga wérdu ko 70 fois mbokk yi lii de képp koo xam ne danga koy def ku la yéenewul jàmm du am jàmm secret kaaraange bu yéeme la ba ci juróom-ñaari tur yi fi ne boo doon dugg ci mbooloo ngir ragal seen lor boo ko waxee juróom-ñaari tif la ko ci sa kanam ba nga fay jóge jàmm rek ngay am képp koo xam ne da nga am yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la mooy nga abonné te partagé julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i secret wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh